أعطاه هو يا رزاق يا ملك لفت وهب لي وسقني كن الآن ضيقي أزل عاجلا بالبشي محمد حتى أقيم الدين الله أكرا يسير رجوعي لطوى وحمني وقني أذى الورى وتجبس المذكرة كالسماء والأراضي والهو بها مشارك مشكورا أجب وسلم من حسن دي محمد قدر الله سبحانك اللهم استمعون سامحا وصلنا والحمد لله من آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا بخدمات الروحية وأنا متقدم بها وأفيد أكبر الصالحين أفيد أقدمهني إن شاء الله فما يمن لك وزخمنا سي عبد الله يجي خمبه فلكو مشحون لاجب أم سلو سيدوا واحدنا كتابتي باقة شيوخ التربية وكل خير وسوق الترقيه نانا سون نانا سون سون بيند كاينا سيرني تربيه اك سين اك ويب يو اك سيرني ترقيه لاج بي بي نك موي لولو ام دون شوف لا جوخ دا نانا دا جاب ني غيناو سيجوم سي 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 سيخ تربيه لا سي سيخ ترقيه لا كون موم مونتا كاي بو مانا تونا خاتي كون مون كو كاي موم واي مو جاب ني كون كو كون خمنا كون سيغ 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 خامني لا ني تربي لا ني وري تربي با نوبي دي دي يري ني بغاتي تربي كون كون نيوم لاي واخ لا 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 و جام تال وي با خم خمنا انا الام سلو lima gëna yéem ci laaj bi mooy murid gi fiñ toll noonu ba tey xamaguñu mbell mi toog daa mel ne dañoo toog ci mbellum jamaa ba noppi di tàllal loxo diir waan ab dërëm lu rëy la eway سنتوانا استربما أريفتا وأحراما غابا عمن قبله وعصرا قتل قد يبدو أمام الوبل والفضل للوابل لا يتللي جيت رك تخوت رو مصيبا نن لن يوخ مصيبا نن موين دخصوص دي دخصوص نخمني tawsu no ndaw soosu nga xamne moy jitu ab awame mune mo jitu dañu mo jitu de waye nak ngeneel la de lay tax tol ba di ñoraka aga na de neena wame wax waye du musiba nam señ bi mom ñew waxne karamati xatiyu di sama karama deug moy sama bindum loxo xam nga cheikh abdullah joxom ba deug deug wax ja moy ne qasida yi señ bi dako coté ay code la bagage yi nga xamné mom la ab cheikhou tarbiya wara yor di ci tarbiya ki nga xamné moy cheikhou bo xamné dafa nek ci yoonu señ touba nangul yalla nangul dogol yalla ba señ touba ne gat yalla dogol ni señ touba melni melne waxna ne mom mujjina ne na nek ujubatul kawni nga xamne kimtan la mom kimtan la serigne dam abdourahman waxne ne kuma la serigne bamba may la kuma la serigne bamba ci xwan may la way xlu kuma taala mom yalla dana bind lu ngeen xamut kimtan la nga xamne waxat ne ñu daam no xat nak kuy malaaj señ bam taxal may la moy shish moy sharaa alaikum min ad-dini xamne moy sentesu gaay yi jitu won nga tukke ba señ ñu ne tukke ba ñu ngo jël ci natuy yëneenti ya kon mo sentes la ci ñu jitu won ñep kon xasidam yi da ko coté amna secret sangam misal secret sangam bu ñuy wër amna gaay
suñu taw dama waxon na la ci masalik ni la la ilaha illallah bi ñu ko ci téré yi ku bëgg xam ci kër bu dëgg dëgg da ngay wax fa ci aduna suñu taw andi nako ci téré mi ndem yi mu ne wet nga xamni loola bo lay dox dox biir da ko yoyé sun bom da la koy ubbil nga xam nangam gi nangam la tigi tigi nga xamni khasida sangam wala bayit sangam ci khasida sangam nangam la khasida sangam boko beugé ubb ciyab ji nangam la bu jëf nangam khasida sangam boko bëgg khasida sangam nangam ay code yu bari la so beugé nangam bayit sangam ngay def lim sangam nga def ko bayit sangam voilà lola lola daldi ubbi ko moy yu bare bare karamati kun khatti yedi ngok kon nak kitabati faqat shuqa tarbiya nga xamne aw baytum mo xam genn salat salat la ca nangam gu sun do andi sa salatu ko ni doxan ci secret bo xamne boko dun wër diko def jeexal ci sa dundu bo amu tawfiq do jot mune wet ne fang ne fang bok ne wet ne fang ci mune sun tuwa xane la mag ñat don jeexal ci sa dundu ga sun tuwa tegal ko dongam ñu gam fuñ ko gamé kon day mom la suuf yanke ba di jël di jël di ca tribia ci nangam ak nangam joxala ay limu yu bare bare ngay ko def señ bi dal lay jox ubbe sangam ne la bay wi mom soko defé lim sangam rek nga ben bis bi nga ko ma def wala da ngay def nangay fan bu lim bi agge rek lola dal di am kon karama di khatiyé di kon nak kitab di faqat shuqa tarbiya kul khairin ji nga xamantene bo jangé bu sangam nangam yu bari lolé sundom dal la koy sarax lola te shuqa tarbiya yi ñom ngir ñu def ko ci nit dañ ci rason lol ngir lolam manam nga xamne señ ñoom côté ko ba nga xamantene ma nga ko def ci benn bis bi kep benn jël sa kep lol dal ubbi ko wala nga def ko ci ay fan yu neew lol ubbi ko lol gaay yu bax ya tewon na len melna ne xamne xassidi yi ko xamone ko di bu do ngoy yi xamone ko di dox bi gaw lol ay way la di kiman la motax da nga digi sax xassidi yi nga gis nit ko nek ci sonu ju xassida te kod bu koy ubbi nak manana jottu je sonu ci lol bu xamone xassidi ga kod bu koy ubbi nak lepp dal di yombo kon de so wa dana xam xel ne kitabati faqat shuqa tarbiya dana xam ne kitabati mune sey seyntu wa faqat kul khair dana xam lolou man kawena kaw ne da gëna gaw yi wo nga da wuté nangam wutin wa cana ba ngira daj li mom man na gaft lol dama ci andi misal ma xane bu ken laaj dana koy wax ci waxtare mo ken laaj ci jari musama jox o bu ci sindidi ko ci ndu salam ko joxone ci jurul ak ci mudu mo ko sama rek ñu andon digal nako ci nek ci sekkar gi leer yalla ko sama dibal ma ne kër te ko san genn ci mbedd mi ni di doxantu no jël yesu ko diko wër da tang jeur ba mujj di mir
di kañ kañ mo dal di koy bayyi xane boy bayyi rek dal di amat equilibre aw buy li ci sindi di sétal lolu kon gën lolu kon ab code la ab code la kala kala ko jox di mbeur wala sutun bom yeke wala ko non kon day kon seigne abdou bay doxum ba gassi de yango ay secret la genn xasi de gaay bax yi gu mel non xawmako degumako ci tarikh seen bindi dem gaawé gëna gaaw serigne sa gëna gaaw cheikh tourbi ay way bu yalla ay way buñ xamone li ñam way ngok wa waju tok ci melum jama ba nopi di won abdurrahman sama gonna wakato Terima kasih.